kon am na ay mandarga yuy wane ne wax nga dëgg de bëgg nga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye mandarga yooyu nag seeni safaan ñooy wane ne waxoo dëgg. aka bëri ci ñun koo xam ne mu ngi nekk ci barab di ci liggéey mu wér ko ne lii may liggéey ak fii may liggéey li ma fiy liggéey day gàllankoor rasulullah, contradiction day gàllankoor mission bi ko taxoon a jóg, contradiction waaye tuut sam cay am ci àdduna jaral na ko mu toog ca place booba bokk ci ñuy gàllankoor rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, contradiction ba pare nag di woote ne dafa bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, contradiction ba pare nag di woote ne ci njabootam la bokk, contradiction nangu gum nangoo jël liggéey boo xam ne day gàllankoor liggéeyub rasulullah sallallahu alayhi wa sallam donc doy na ci wane ne moom mi bëggut rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax liggéey sii moo ko gënal rasulullah, contradiction intérêt sim ci am moo ko gënal intérêt bi muy amee ci bëgg rasulullah, contradiction daanaka tomb bi rek buñ ci yemoon doy na kenn ku nekk mën a xool sa bopp. ndax lii bu amoon ab jullit dana jaay sàngara, contradiction ndax lii bu amoon ab jullit dana jaay yamba, contradiction ndax lii bu amoon ab jullit dana tux yamba, contradiction mbaa muy naan sàngara, contradiction waaye ndax lii bu amoon ab jullit dana nangoo jiite état laïque boo xam ne day gàllankoor état bi yàlla gërëm mook rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, déedéet, contradiction njiit ga nag ba ci suuf, contradiction bëgg du ay wax ak i caaxaan. gis nga bëgg du ay manifestation du ay colka, bëgg du ay lekk yu nuy togg di joxe ki naan, déedéet bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallama fii lay tàmbalee ci yow. lu mën a doon ci àdduna buñ ko gaaralee ci sa kanam gaaral ci sa kanam bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te loola nara gàllankoor sa bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga doylu ci loola. saa yu xamee ne lii la rasulullah yi bëgg rek sallallahu alayhi wa sallam dara tënkatu ko, day daal di waaxu rek jëm ca. bànneex du ko gàllankoor, yaay du ko gàllankoor, baay du ko gàllankoor, mbooloo du ko gàllankoor, nit ñi nii lañ xam ak fee lañ jëm du ko gàllankoor, dara dootu ko mën a gàllankoor, waaxu rek wuti. Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu ci sahaaba yi la bokkoon, xale la woon. nee na bis booba sàngara xaraamagut, nekk nañ nii mook ay magi sahaaba ñoom Abu Talhata ak ñeneen mu di leen servir sàngara comme ni ngay toggee warga di joxe ñuy naan. nee na mu di leen servir sàngara si ñuy naan nes kii si rek benn waay dugg si ne ndax xabar bi agsi na ci yéen, ñu ne ko ban xabar, mu ne lii ngeen di naan xaraamalees na ko, sàngara bis ni ki tey xaraamal nañ ko. nee na Abu Talhata moo njëkk a tuur kaasam daal di koy digal ne ko yaa Anas, mu ne ko li des ci sàngara si tuuri ko ci biti. nee ñu keroog mbeddi Madina yi foofu dox da ngay gis tooy yi ngir lan, sàngara su bëri suñ fi tuur. loolu mooy bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. nekkuñ fa di laajte naan ndax am nañ sañ-sañu mottali lii ñu tiimoon, déedéet, contradiction nekkuñ fa di def ay calcul naan waaw liñ ci daan amee ci dërëm nag, contradiction ndax ñoom dañ ko daan nal di ko jaay di ca amas tuut di ca naan. calcul yooyu yëpp dañ ko teg ci suuf comme ni ko jullitu tey bi di waxee nga xam ne boo ne ko dafa xaraam usine sàngara yi dañ naan la waaw ña fay liggéey nag suñ tëjee usine bi fuñ jëm, contradiction maadallah sore nañu ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. ñoom nii lañ meloon. ñetteelu mandargaam bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy salaamatul qalbi lil umma. yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëgg ñun ñii ñu nekk jenn jëmm bëggante soppante mbokkoo ci yàlla subhanahu wa taala. dafa bëgg sunu xol yi ñu raxas ko ba mu set wicc, benn xeetu nëbbu nooneel du ci am suñ digganteeg menn mbokkum jullit. waaw loolu la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggal. dafay bokk nag ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sa xol bii nga bëgg ci képp kuy wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jullee ko woor, ñoo ñooy say mbokk. dootoo fa nekk naan kii damaa bokk ak moom daayira wala damaa bokk ak moom sëriñ wala damaa bokk ak moom tariqa, contradiction. loolu bokk yi nekkul cadre bëgganteekaay. damaa bokk ak moom aw askan baab sant, déedéet. yooyu yëpp fii la yem ci àdduna ba mel kenn du la laaj yooyu ngay wax. weer wi nag boo ko dee xool da ngay tiit ndax da ngay dégg ay discours yoo xam ne kenn ku nekk di kéeférloo sa morom naan bëggul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yow la ngay def ak la ngay wax kenn def loowu la ko kenn wax loowut la ko.
àq si rek danaa taxawal sama gàmmu ku taxawalut gàmmu dafa bañ rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu kàddu googu rëy na dañ la koy laaj ci sa bàmmeel bàmmu duñ la gàmm moom kenn du la ko laaj ci sa bàmmeel gàmm kenn du la ko laaj ci sa bàmmeel kon warta doon kàddu goo xam ne ci ngay sukkandiku ba naan nii ma koy defee ku ko deful yéefar nga da ngaa bañ rasulullah mbokk yi loolu kàddu yu ñaaw yu ëpp la yàlla daf ñu koy laaj ëllëg doyoon na sëkk ci maanu rek nga ne man damay gàmm kum neex ba mu gàmm looloo dig maandu doy na ci sëkk rek nga nangu ne lii kenn duñu ko laaj ci sun bàmmeel déedéet bokk na ci maandu nga yem fi la yàlla yem loo ci wax boo ca yemee doo teqale doo féewale yàlla ñu yàlla yem loo fa ngi yem loo waaye yàlla jox la alal jox la nguur jox la kaddu jox la sañ-sañ nga di ko doolelee leneen ci kaw alquran te buñ ne ña ngay màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw toog ne nañ ko màggal contradiction waxoo dëgg bëggoo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nguur gii la yàlla jox alal jii la yàlla jox da nga koy jël liggéeyalee ko alquran mii konoon alquran du des tey ca anam gee mu des ca daara ya ca yalwaan mu métti ma ca tilimu xale ya ca bam jeex ca tumurankeeg ña koy jàngaleeg ña koy jàng bëgg rasulullahi bu nekkoon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam lii du am ndax lu teral alquran a ngi fi ci alal lu teral alquran teddal ko doole ju ko aar mu ngi fi ku ko xañ ñun ñoo dem wuti leneen loo xam ne nee nañ li ñu alquran waroon a jëriñ loola mën nañu koo jëriñ li ñu alquran fi ñu war alquran waroon a attee faree ñu fa loola mën nañu faa faree atte ñu tax ñu far bàyyi alquran fa la jël loola jiital ko ci kaw alquran contradiction kon jiital alquran ci kaw système yi yépp mandargaam bëgg rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam waaye nag jël benn système jiital ko ci kanam alquran desalee ko alquran gannaaw mandargaam ñàkk bëgg rasulullah nit ki nag lam topp la bëgg nit ki lam wax ne moom la bëgg bëggut ko lam topp la bëgg ñun Sénégal nag dañ ne 95% ci ñun dañ koo wax ci làmmiñ ne yàlla lañ bëgg ak ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam waaye bu topp jotee nag ñu dem toppi leneen contradiction loolaa waral tey alquran cër bi mu waroon a am ci société bi amut ko ndax dañ ko fay bàyyi topp leneen loola ñu topp nag moom la ñuy dooleel ci kaw alquran nga xotti nañ war maay alquran génne ko ci mboolem barab yi nga xam ne ca la ñuy décider pour xeet bi andi lépp lu safaanoog alquran teg ko place ba bu alquran ne daganalu ma njaaloo de daganal du ma ko mas a daganal lee ngeen andi ne man daganal naa ko kon warmaal nañ loola xotti nañ warmaay alquran ci bi mu ne wala taqrabu zina loolu moom dañ ko jëf muy dëgg kon mbokk yi ndax ñun nekkuñu di jaxase mbir yi la jaroon a jóg dëgg di def manifestation di wane ne marchandise français yi bu ko kenn jëndati mooy lii ma leen wax xotti warma giñ xotti warmaay li tax ñëpp xam rasulullah xotti nañ warmaam fii ci Sénégal ndax jiital nañ warmaay ña nga xam ne ñoom ñoo neen yàlla amut yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon jubut nekkut noonu rek laa ko mën a waxee muy waxi warma li yonent yi waxoon yëpp dara amu ci mbokk yi ñooña warmaal nañ leen warmaal gu toll ni fii ci Sénégal ñu jël seen wax yooyu di ko jàngal suñuy xale naan leen lii la Charles Darwin wax nee na li seen yonent yi waxoon dara amu ci ñu di ko jàngal suñuy doom ña leen koy jàngal ñu di leen fay weer ku leen di fay weer yow ak man contradiction sama contribuable ak sa contribuable la ñuy jël di ca fay kat nekk ca kanam xale ba ñu koy tuddee ab philosophe mu naan leen yàlla amut contradiction duñ ñu ko laaj ci suñu bàmmeel moom gàmmu mii kenn duñu ko laaj ci biir bàmmeel ndax àtte woo woon ngeen téereb yàlla bi nag moom dañ ñu koy laaj ci biir bàmmeel moom kon lee du farata lii moom farata la waaw lu tax yéen gouvernement bi nanguwu leen ñoo dimbale ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba taxawalal ko sunnaam sii ak sharia bi
mu àtte réew mi lu tax ngeen bañ loolu te suñ ne ñu ngi màggal rasulullah ngeen ñëw indil ñu ay toni ceeb contradiction yéen bañ ngeen li fi rasulullah yi indi sallallahu alayhi wa sallam nee ngeen amu fi place ba booy bëggee créer parti sax dañ naan la mbaadu li fi rasulullah yi indi woon nga bëgg a taxawal soo ne waaw ñu ne duñu la may récépissé contradiction waaye yow mi bañee noonu li rasulullah yi indi sallallahu alayhi wa sallam te li Karl Marx indi boo ca bëggee taxawal parti ñu ne la marhaban jox la récépissé contradiction te su may màggal guddi gàmmu nga ñëw di ma dimbale contradiction su ma la wooyee kaay ñu tax ñu samp li fi guddi gàmmu andi woon muy ash-sharia nga ne ma terroriste nga contradiction